raa dana raañ ci julli ak génn mimara kuy nangu boo leen bàyyiwul xel yàq julli ñu bari yi ci des nag soo ci jiitoo ilimaan def nga lu ñaaw waaye am nga julli soo ko defandoog ilimaan def nga lu ñu sib waaye am nga julli mais lu gën ginnaaw ilimaan waaye raa googu ak mimara googu soo ko jëkkee def ilimaan amula julli su ngeen ko defandoo amula julli fiñ ko war a yéene dafa xat liif gëlee ak raa gële mujj ci diggante boobu ngay dugal sa yéene julli doo ko dugal ci ginnaaw liif ga doo ko dugal ci ginnaaw raa gi indi kabare armal allahu allahu diggante baa gi ak raa gi bu fi dugal dara de kañ parce que boo fi dugalee dara rek def nga soon akbar mooy firi mag akbar mooy firi làmb moom ngay bàkke mbalax gi ne ci sa gannaaw ak mbëg bi ngay tiim yow mooy firi am làmb kon da nga ne yàlla am làmb la diggante lii fi jooju ak raay bar fi ngay dugal sa yéene julli ki lay nangul nag bu yàkkamtee xaw a njaxlaf du ma wax sax rambax jàpp njaxlaf boo ne allahu fas naa yéene julli takkusaan akbar mais doona fas naa yéene julli takkusaan allahu akbar doone allahu akbar fas naa yéene julli takkusaan soo nee fas naa yéene julli takkusaan ne allahu akbar amula julli parce que dugal nga ko dawoor yéene ji soo nee allahu akbar ne yéene naa julli te diggante ma amul distance ni nga am julli boo amee distance doo am julli diggante lii fii ak raay baar fi la yéene ji dugg ndéem ilimaan nga wala ngay julli yow rek soo dee maam moom nag sa yoon ci loolu da nga naan fas naa yéene roy ci ngaala ci ilimaan ji rek fas naa yéene roy ci ilimaan ji bés ak heure nag waru la ilimaanu koy tudd mooy tudd takkusaan mooy tudd la ca des waaye yow fas naa yéene roy ci ilimaan ji képp la wax rapide baa ngi jëm Wakaam mu ngi feye ko téeméer tey nga téeméer dugg ci rapide bi sa yoon ci walan bi jàppandul rek nag jàppandul bu dëgg rek ay boo demee nag ca walan bi di ko xëccoog waa ji da indi sa rab foog nga dégg nag bar ju ilimaan feeg déggu la bar ju ilimaan boo jëlee amula julli kum assalaamu boo déggee assalaamu rek sëlmal amula julli foog nga dégg mi mara kum dina dugg sa nopp bar dina dugg sa nopp waaye su fekkee ilimaan ji def ne allahu di yéene nga daal ne allahu akbar léeg-léeg mu daal ma ne asalaamaaleykum wax na bu ma continuer du baax li xamaat ma door a jëlaat foo nga dégg bar ca kabar ga foo nga dégg kum moo tax ma ne raagi ak mimara gi nangukat bu ko déggul rek juleem yàqu na yi yàqaale ko roy ci moom